salaam maa ñëwaat nii di leen ziar yéen ñi may seetaan fii si TikTok bi code de la route intéressé leen en wolof dañuy jàngale panneau yi nii mais avant tout ñu ngi leen di wax aimer leen partager commentaire yi nag moom mën ngeen ko def en répondant si question bi nii ku mën a tontu question bi dama koy lire ci français wax ko si olof waaw question bi mooy quel panneau indique une priorité ponctuelle wala quel panneau indique une voie prioritaire léegi mën nga répondre par A C B wala D A B C wala D waaw léegi yow yaay xool bu dee jàng tuuti code de la route nga xool ban panneau la bu dee si wolof moom dañuy wax ne fii ban panneau mooy wane ne yow yaa am priorité maanaam yow yaa war a jàll waaw même bu oto yi ñëwoon doon yow yaa am sañ-sañu jàll waaw léegi sañ-sañu jàll nag si selebe yoon lay doon am na si panneau boo xam ne boo ko gisee rek selebe yoon boo dajal yow yaa war a jàll léegi nag boo xamee tuuti code de la route mun nga xam réponse bi tontu bi mu nekk si wala A wala C wala D wala B wala D A B C wala D loolu mooy question bi ku ko si mën a tontu na ko tontu en commentaire en attendant 2 secondes mu ñëw expliquer leen panneau yëpp ba pare joxaale réponse bi waaw panneau yi boo gisee comme A bi moom boo ko gisee daanaka mooy fi nga xam ne yoon bi nga xam ne nii boo fa duggee am na duggukaay mais amul génnukaay maanaam yoon bu ñu fàtt la waaw maanaam mbedd yi mun nga dugal sa oto mais doo mën a génn si beneen sens bi soo gisee rek xamal ne mbedd bi continuer wul bu ñëwee si C bi moom la ñuy wax panneau priorité à droite soo ko gisee rek C bi nii boo ko gisee rek da ngay xam ne bu doon selebe yoon nga nekk yow oto yi féete droite ñoom ñoo am priorité ndax yow yaay jàkkaarloog panneau bi maanaam boo ñëwee ba si selebe yoon yow panneau bii ngay gis mais ñoom du ñu gis panneau bii ñoom beneen panneau la ñuy gis léegi panneau boobu ñuy gis mën na nekk bu zone bi si suuf da leen di wan ne ñoom ñoo am priorité ki nga xam ne nii dafa war a taxaw yow amoo priorité la plupart day am ay ci tali bi dañ koy dessin yu weex li ñuy wax dents de requin maanaam comme genre triangle lay nekk yu weex kon boo ñëwee si selebe yoon fekk si panneau C bi si jàkkaarloog yow kon yow xamal ne oto yi génnee sa côté ndeyjoor ñoom ñoo am priorité loolu la ñuy wax priorité à droite boo ñëwee si B bi nag boo gisee rek da ngay xam ne yow yaa am priorité mooy bu zone bi am lu weex li yow la ñuy wax foofu la ñuy wax voie prioritaire maanaam boo nekkee boo ñëwee ba si selebe yoon yow yaay am priorité kon oto bu génnee si ndeyjoor wala mu génnee si càmmoñam yow yaa ko am priorité bu dee da ngaa ñëw si D bi panneau D bi ak panneau C bi soo xoolee ñooy ànd fu B bi nekk rek D bi dafay nekk D bi day wane ne am na selebe yoon buy ñëw si kanam maanaam moom day wane ne juste que ne am na selebe yoon mais fu mu nekk rek dafa fekk zone bi nekk na fa di wane ne am na selebe yoon bu ñëw si kanam mais yow yaa am priorité léegi comme fu mu ne nii boo xoolee comme genre croix la bu doon tey jii selebe yoon bi benn côté kese la maanaam côté càmmoñ bi kese moo am yoon kon croix bi du nekkati croix demi croix lay nekk maanaam flèche bi croix bi nii benn trait kese lay nekk bu génn si côté ndeyjoor bi boobu day wane ne selebe yoon bi si côté ndeyjoor la commencé wala mu nekk si côté càmmoñ bi kon selebe yoon si côté càmmoñ bi kese la nekkee loolu lay wane comme daal panneau yi boo xoolee D bi mun na am yeneen ñaari panneau boo xam ne côté càmmoñ lay nekkee wala côté ndeyjoor sooy kon xool nag kon panneau yi yëpp loolu la ñuy tekki kon boo dégloo bu baax même boo xamul woon réponse bi di nga mën a xam réponse bi que ne B la mooy wane ne fii ban panneau mooy indiquer priorité ponctuelle mooy li nga xam ne à temps day ñëwaat
kon D bi la mais ñun si Belgique duñu wax ponctuel dañuy wax voie prioritaire maanaam tali boo xam ne yow yaa fa nekk yow yaa fa am priorité kon si gàttal panneau yi loolu lay tekki maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen bëgg di leen wax commenter abonner partager ñu yaatal ko code de la route en wolof jaa ngeen jëf.